Demo, dan ngetrop. Wah. Jam. Jam. Help, ma jam. Yow xalé yi tay waro nañu def neneen yow nga wax gayne bu len def li def len li
waye yow waro tok fini di wa gay ba yow yow mala deg yaangi nan benatima la yakal xaw señ bi waro defo yow mag ki fa nu ku la nara fek ci xalé yi di lay wo woni ko dan lay wax tayen yaale nek elek suñ mag yi elek han gëna ñu defarat affaire yi nga xamne ci bi koor gi lañ ne da baguma la ne baguma la waye yalla wu lay defal ah ñu lool rek la fi doon wax man suma ay morom leen ki ma fu ko do la ñu ne waye ñeen ñi suma ay morom leen li live la rek comme live bo xamanteni mi bi am lo ci lool lool lo jappa lool la ko ngay jax ci waye wër bu ko nekk wër bu sel bo xamanteni so ci nekk yeneen yi so ko koy def ba yott jot ñu ko stop wër bu jexé so sama mënta stop wër bu jexé na jot waye wër bi mom bu ko jox gëdëm yalla yalla moy ko fañ wër bi la yaakar ñun ñep ay li daftali ñawati ñi wër bi su jëlé nak mu ne ci profito ra xassu bakkar ko ali bo yow jëri jëf yow kontan la imam dogu mo la def kontan la du ko imam dama ñew ci koñ bi ma degg ñe ko ne xam xam la da sax xam mo ci bëgg nak da xam xam ci yépp dedet ko dañ wane la ko dina ko wone de ku ci nekk sa diine hé hé ñe diine mo la nekk du diine señ bi juum nga du diine ci yow juum ñi diine ñu li dafa am christian man ma ngi ni man togu ma fi di wax yaay deg man ma ngi time bi deg ngeen nodu may wara deg di fay jaar len ni ñu deg ci waay man dina fi jaar na fi jaar waay man ko ñu ñu daal ak seen xaftani yu yéne seen tooni ko ba ñu ñu dem ñu ko defal mo suñu ñu ko na fi xey rek wala gi daala bi mom baay mo ko tan ñu nekk ci kébé xamna ba baaji ba ci limbo ñaar bu ngeen bëna ñaar bu ñu jappal ñu ko yu kër gaa gi tok mané ko di jabar ngal Ya gis da ko ngi ko fop ñu bambu won mo jitu dombu tu mo jitu dadi